Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, Gambia. Assalamu alaikum, West Africa. Ndeysaan mbokk yi di nuyu suñ auditeurs et auditrices yi way fa mën ti nekk aduna wëngal képp. Di dellu di nuyu kilifa diine kilifa aada yi fole mën ti nekk aduna wëngal képp. Di nuyu soppe Consan TV fole mën ti nekk aduna wëngal képp, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax. Ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Keba Jame fii si Douane Stockholm live Consan TV di Gambia. Fair and balanced voice of the citizens without any fear or favor or any biasness. Mbokk yi num ñëwee rek noonu lañ koy waxee. Na woon fa woon rek. Mën ngaa wax looy wax waaye bul xam nañ ni luy laay tontu Amad Ba dinañ la tontu bem saf. Yow yaa gën a xam ne dinañ la tontu Amad Ba. Amad Sathiakat Ba xam nga ne dinañ la tontu tey. Amad Ba kenn fàllewul la. Amad Ba kenn xalaatul la, kenn calculewul la si réew mi. Yaa génn a dellu gannaaw si réew moom. Yaa génn a korob mën a sàcca aleli jàmbur aleli askan gi si réew mi. Nga ne kenn du ko wax, dinañ ko wax de takka ci rip Amad Ba. Dinañ ko wax benn ci mbat yàlla xam na ko. Mënu leen a intimider kenn. Loolu na leer si yéen intimidation Gambia c' est fini partout. Loolu mënta am fenn. Loolu ñoo leen ko garanti. Dégg la. Num lëndëm lëndëm bukki fënu bay. Waaw waaw. Num lëndëm lëndëm bukki fënu bay rek. Amad Ba yaay béy bi tey for nañ la par force. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokki Gambie ni. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye fu mënta nekk aduna wa ngeen képp ñu ngi leen di nuyu. Ñu dellu si rek na woon fa woon delloo bëm ca boy boy ba. Ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Keba Jame fii si Douane Stockholm Consan TV di Gambia fair and balanced voice of the citizens without any fear or favor or any biasness. Mbokkay lu ñuy noonu lañ koy waxee. Di nuyu suñ auditeurs et auditrices yi képp koo xam ne ni yaa ngi follow di sopp Consan TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nino yow suñ waay nga nino mane ñu ngi lay nuyu. Man ci Binta Diop yaa yi Talib Product President insista President Baro yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñoom Mamadou Sabaly Kenya Père Ba suñ kilifa nga suñ papa nga fàttewuñ la ñu ngi laa nuyu foo mën ti nekk ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax. Baye Cheikh Dramé kooku waliwu kamil la bu Foñi Bondal ñu koo nuyu bu baax. Ah di nuyu Sali Sané Séni Diallo suma pa fàttewuñ leen benn Gomes fàttewuñ kenn. Biram Bayi Xale Menge yéen ñëpp a yi naan si biir. Yankuba Dansoo ba Kerawaan ñu koo nuyu bu baax a baax. Ah di nuyu Yaaya Morom Buñaadu fàttewuñ leen de. Képp koo xam ne yaa ngi si forum bi rek yàlla ak yonente bi moo ñu seedane ñu ngi leen di nuyu. Te olof daane ni ku nit na juum waaye man Keba ma ne doo nit juum danga dut matale rek. Su ko defee rek képp koo xam ne nii lëmuñ la nga xam ne nii xel ak xalaat
mok si yeen bu baakha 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 ba mo kay gannaaw lolu ñu nuyu len tamit ci wéré koor buñ joggé di ñaan yalla bu nekk suñu wéré koor mujjentel ñu féké ko ci at yu bare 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 yalla defal ñu ci wër ak tal ak xewal yu bare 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 sawan bawan be doomi askan bi yépp yek ci sét bop yalla ak man nako ah ñu ko ñaan ci dolem ñu ko ñaan tamit ci barké yonent bi ci barké wér ko joggé barké kilifa diiné ya kilifa aday yépp bokay tay waxtan bi dañ koy def vite fait bien fait parce que du yag ñepp téga nañ amad ba amad ba ñu ci bu joxé ci korité bi ci wéru koor bi ba ci julé gi ñepp déga nañ ko ñepp déga nañ tamit président Adama Barrow kadom lum garal té ñu sé gogu non doomi réew mi la ko jëmal waye tay ñu bénna bénnal leen ko amad ba tok na mune doomi gambien si ñom ñoo tayal bu ko ligéy nangu ñu ligéy waye tamit ku fogné ni Macky Sall num gene dem Adama Barrow nu lamay gene dem da ngay nax sa bop mu teksi ne ni ñun suñ nguur gi tay ku ñu saga ñu sagal mo do mo ñaka jom yo full ministre nga taxaw nga nan kuma saga ma saga la yo kañ lo wara wax amad ba moy ale li rew mo satcha ale ni rew mo tapale ale li askan bi nga xamni ni yang ko duggal sa bir gi ku dindale sa njabot yo lolou nga wara wax kan way ki nga xamne xaruñ ko moy rew mi def la luñ la def parce que tay so gisé nga am ci position bobu non parce que doomi rew mi ñoo tax sa janga joxul lako sa am am joxul lako sa doole joxul lako doomi rew mi ñoo leen ci place ba so yeen tay so leen gene because of sen fit bi dem na sen toge kay yaangi bax manu leena tok su ko defé ngeen kenan nak di traiter askan bi ngeen fogné ni nit ñi dañoo reculé amad ba ngeen fogné ni sen intimidation yo leena intimider nit ñi dafa tax nit ñi reculé xana amad ba yow liñ wara wax moy sa satcha bi sa rewange bi satcha bi ak rewange bi nga xamné ni yang ko doxal ci rew momu nonu lolu lañ jëk wara wax dégg na ci kaddu nga né ay halel tok di jul sen plateforme kaddu bo amal ba xana mako mom di jul sen plateforme di saga ni ken sago fi ken waye li leena wax jëna gëna xamné ni sen jikko la parce que ay satchakat international ngal international ngal satchakat international nga amal ba waaw ni dara sax kilifa dang koy oromal waye do tok sa plateforme di xass kilifa waye ñun yuti gambien yi yeen kilifa yi nga xamni ni yeen ak nga ka walim politique ñun yuti ngeen ak gëna yaf ñun ngeen gëna disrespect ñi ngeen gëna fayé yabata bi bari suñu digënté yeen yeen naka ngeen ay touti lo disrespect yuti yeen ci biir ta bobu nu ñen fogné ni ñun yuuti duñ leen ko délo amad ba dinañ leen ko délo mais taxati li amad ba sangouti ak président Barrow mi tek nit ñi taxu ñu bayi leen ray nit ñi taxu ñu bayi leen fogin nit ñi taxu ñu bayi leen amul leen doole bo xamné ni nit ñi duñ gis sen corruption bi sen fen gi ci biir dëkk bi sen sakka yi ñeneen nit ñi nañ ko noppé lolu amo dolem
génal ak ñen tontu nit ñi amat ba dafa génal neex nit ñi dinañ leen ko roxos ben bu nekk ki ku ñu saga ñu saga la yow ministre bu toll ni yow ñaka wisdom motax ngay waxé nunu ñaka aim ñaka vision ñaka xalaat bon taxi nekk njuma nak njuma bu mag amat ba ñaka jom nekk njuma bu mag amat ba rogn nga aleli askan bi satchako dugal ko sa lekh bi motax ndaw yi nga xamne ni sa ay journalist lañ amat ba yow jox lo len cieur ci rew momu nonu yow no de tonto domi rew mi da nga dem be beew da nga dem amat ba yow be xamo sa bop da nga dem amat ba be yabate parce que noy waxe ñun non lañuy wax ak yow suñ natango journalist yi bes bu nekk nga sagalen ci rew momu nonu te yow ministre nga suñ kilifa yi ci rew mi bes bu nekk amat ba nga ubi sa gemeñ bu reey bobu nonu di xass di saga suñ kilifa yi te xamal ne dinañ la ko deelo bes bu nekk nga wax blondas bu garaw amat ba nga fogg na ni rew mi dañu tok setan la nonu lolu amul fen satcha nga aleli ya jame yeb including nagam yi nga denk ko ci ay village ci poli yu bari ci rew momu nonu yow ñata alcalé ñu amé geta ci rew momu nonu nga jël aleli ya jame yi satcha ko diko denkan nonu pour ñu tiyel lako suñtu alaaji fofu non sa kanami ker koore bo jakarlo oppa dole nagi ya jame ya fa nekkal nga joge fofu nonu tourist industry bi nga satcha fofu nonu tasare indi corruption be ben tourist du ñew gambia xana ni yow lañ wara duut baram amad ba nit ñi yo lañ wara wax ne jox ñu ciir rax ci doole yow nga ne da nga wax president baro ne dafa am fit president baro di tok di wane ni mom ragalul kenn clair du road exercise bi dañ ko def by force falé wu ci kenn waaw man duma traiter kenn ay 6 feet down waye suma nopi bi taxone ne ma ragal la gambien ni suñ fakk ne ma ragal la dañu na seen bopa president baro sa cadeau bi dem na ñew na ni la te amad ba mu ngi la mislead lool te bes bo le na gene ci nguur gi genin bu ñaaw gi na gene ci nguur gi te kérok ya amad ba ni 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 lañ leen di xolé ñu leen lay waxon nañ leen ni president baro yow tuti nga torop pour disrespect jigeeni gambien ni parce que ñooñu ñoo la choono torox dat ci lu nekk pour ñu mek so yow ñu fal la kon tay ku wara respect jigeen yow ya ko wara jitu ci position bobu nonu way tok deliberately yenangé disrespect suñ yaay suñ sisters yi di len arrest di len dugal ci ay auto yo xamni ni di len traiter comme ay mala yow president baro sa sister wara sa jigen wara ko xamne dafa bok ak yow amad ba sa yayi wara sa sister wara ko bok ak yow police yi niñ leena traiter ni ñoy traiter suñu sister yi suñu traiter nonu sa yayi ak sa sister yi ndax dina len neex ndax wajji di ngi ko wax amad ba ya president baro yena bok lacc bi suñu jigen ni gambien yi nga xamne yena ngi leena disrespect ci sen so called clear the road exercise bo leena def nonu lo xamne ni planu len ko tegulen ben structure bo xamné ni proper structure bo xamné ni moy transit li in the most respectful way yen defulen ko de yen da ngeen jog rek di jay nit ñi doole without ngeen tegal len plan bi te ñoleena jay doole ñoleen fal ñoleena jay doole ñoy fay sen taxe
ba paré rassido le ngén tok di waxtan ak gambien yi ni instead ngén naxanté nit ñi ngén dor ngéné da ngéna traité nit ñi yeen ñena ñaka jom traité bi bu sewut kende bu len faté Macky Sall lool la doon def di traité sénégalais yi ñu nekk ci diaspora bi Macky Sall bu mu doon traité sénégalais yi nekk ci diaspora bi suñ ko né ni ñom ñoy yëngal nguuram bi duko gom waye ñaata sénégalais la Macky Sall traay pour jëlé len ci diaspora bi ñu deport len pour mu tejj len Sénégal doxul xana yeen do len dé jang président Barrow yo do jang ya Ahmed Ba xana yeen da ngeen fogné ni da ngeen mëna ragal lo kenn ci aduna bi yeen ban fit ngeen am lo xamné kenen amuko yeen lo leena dunda lo xamné kenen mënu ko dundé wara kenen mënu ko dundé wara musu ko dundé ban sañ sañ ngeenay am ci rewmi di wax diko jëmele ci rewmi tu ñiwun doomi rewmi amuñ sañ sañ bobu jëmele ko ci yeen mi nga xamné ño leen tana sañ sañ yoy nonu fa ngeen ko jëlé aduna bi amul fenn nga amé position ci rew ngeené doomi rewmi duñ la doot baram complain wax ci sa yow so yaaxé dañ koy wax so défaré dañ koy wax Ahmed Ba yow bo togué ci nguur gi batay lo yaaxasi économie gambien gisuma ben ministre yaaxako yow gambien ni ñu ngi tok ñu la méré di la sétane yow nga am sa lamen bu reuy nga né da nga lan nga né da nga attaque nit ñi ci bëssi julli Ahmed Ba ya ñaka jom ya ñaka fula ya ñaka fayda man ké ba mako wax sen tontu yo la ndo wax Ahmed Ba so néké goor gëna len ngeen tontu nit ñi ni ñuy riposter momu len fi kenn aduna bi da nga jox nit cër ko yilif sax dang ko jox cër mu jël cër bi délo la ko waye do yilif nit di ko mbamal di ko mbugal ne nek koku na ne pat pataral lolu amul fenn Ahmed Ba fi nak ku bokasi geta gi nan ci mewmi ku bokasi rewmi so amelu la nahari dang koy complain par force yen manu len na arrêter kenn légi bo len démé ba gis na ni gambien yi méré nañ len sen nguur gi doxul sen fen gi bari na ci nguur gi di promise ak feel ñen dem ba gis na ni doomi gambien yi rahas nañ suñu loxo ci yeen complètement lañ rahas suñu loxo ci yeen so ñen la nañ tok ñu enforce dictatorship ñuy traiter doomi gambien si nak su fekke dañ am xel bu macca xel bu sel ci rew mi buñ ko wax su fekke dañ am lu len naxal ci rew mi buñ ko joytu fenn even protest is legitimate su fekke doomi rew nga gis na ni da nga wara protest pour am sa right war nga ko apply nga def ko waye ngeen tiyé suñ yout ci yépp def len ñun ñaka fayda ndawi gambien yépp ngeen baña empower gaay ngen tok chaque jour di khas gay ngen tie aller askan bi ngen satchako dougal ko sen lehi ni dougal ko sen biri melni dañ amé ñaari dom twins ci sen bir yuñ fa yar ngir aleli askan bu ñeul diko satcha diko natangu nandat ci rewmi yenay last people yi nga xamné ni yena wara ubi sen lamagne Ahmed Ba ya sa ñeño yi ñene da ngeena traité gambien ni kuñu saga ñu sagal Ahmed Ba yow lolou dafa wara don sa wax yow waxi yabate ak saga ak waxi kassaw kassaw lo xamne ni amuta dara sa liguey lo xamne amuta dara sa position ngir beew ngir yabate mota ngay wax ak gambien si ni parce que so amone jom kuñ jele yi no tourism sector ñu yobul la lance nga xaar bañ la laaj question ni lance
way ñuy laaj na ni marchandise dañ hay high cost of living yow nga tup nga melni yow menentani ñoo la jam té minister of trade mu fa koku mëna ansal question bobu noon do xaar bañ la lance do xaar bañ la local government na do ratondu way yow amad ba da nga dem be fogné ni yena mom nit ñi nga dem mislead lo dame souker fo dé dou souba mom topala rek kuy topa mastam way mom fo dé dou souba dame souker ba ca banjul mo gëna xamné ni num yaga bouki for bay mom dame souker fo dé dou souba ba ca banjul mo gëna xamné ni num lendem bouki for bay parce que gambien yi son nañ ci yeen jaxlé nañ xif nañ tit nañ ragal nañ xif nañ jaxlé nañ tit nañ ragal nañ parce que rew mi djublu way bu moy djublu yeen amulen aim bo xamné ni di ngeen change di status quo way chaque jour buñ leen lajé rek do leen dé rouss sax ñen di wax ni aduna bi yeb non lañ mel aduna bi yeb dafa cher tay way aduna bi yeb su chéré motax ñu tanaleen pour ngeen out ay buntax ngeen ñu sen xel ngeen sét ségat yeen buntax ngeena jël pour wañi choono gi aduna bi choono man na fa neka way gambia choono mu bañ fa neka parce que riva gambia bañ fa emtilani ñu ngi fu nek gambia so len dole les pharmacies ñen dolel mbey bi without ñen politicize ko ñen indi division digante master pharmacies ak gambia pharmacy union ñen make sure ñaari couleur yo yeb ñen faya and balance sen digante ñien dolel gaay suko defé xif bi dina wañé ko way su féké yeen dégé na ñew tok di liggéey ak Gambia Pharma Union Gambia Master Pharma Union ñien jël ñoo ñu def leen non tay mu ngi ni rew ma ngé suux yow Amad Ba sar reuy la meñ muna wax muna rag lutax raglé wu lolu yow sar reuy la meñ bo dé def xasté yo dé xasté nit ñi lutay yow def lolou mu nek sa liguey ñen mitiger di fact on the ground xif bi chonogi di high cost of living bi lutay yow indiw lo ay pexé ay xel yu sel pour wañi lolou ci rew mi dan ngay tok ñene da ngay na intimider nit ñi xana da ngay na ray gambie yeb ñen tej gambie yeb ñen doora mëna am lolou soxla way en tant que ñun ñu ngi dunda so lay waxé ben ñu tégal len ci ay juné té duñ ci reculé duñ ci xalat té mu neul len ñu ci dara ko xamné ni do ko mëna door do ko mëna tej do ko mënal tous da nga wax rek mu la jotalé té yena gina xamné ni man mënal lon ma 100 francs nguri gambia lead by president baro and ak njuma yu melni amad ba yena gina xamne ni meunal len ma 100 francs lo len am moy may wax ngeen ma delo may wax di len ko delo su boba ngeen ñaka fayda su boba ngeen ñaka fayda parce que dañ leen ni ngeen defal rew mi way waxuñ len ne ngeen tok di tontu wante so len deme nak be munu len def sen liguey et yes amad ba yo lo def ci tourist secteur bi et good yes president baro yo lo def ci high cost of living bi yo ya bo don tok 2016 president bar yo nga tok ci kanem bi gambien ñep ngane so toge malo dang koy wacce be $700 te yo lo wara wacce be $700 lol di rise di ek di ek be $2,200 sukur mom dem na be $3,000 motax wéri koor gi ma gis lo xamne musuma ko gis gambia ay nit di daw di line di kiw
pour ñu mel leen lu ñuy ndogo lolu musuta am history gambie president bu fel ni yow and ak njuma yu bon ni amad ba motax rew mi sux be tollu fi te depuis lasia tok nañ fi di len won ñu ne len inflation bi mu ngey ñew ci rew mi parce que satcha tapale corruption bu daw ci rew mi ak counterfeit bi nga xamné ni government officiel si ñu ko jël diko délo diko duggal ci marché bi inflation bi mu ne cour ba do lay dé ci rew mi inflation bi mu ne cour ba do lay ñu ngey dé ci rew mi amad ba yow ñaka jom ñaka xalat ñaka vision yow kula gis ni sax gis sa natal gis la ya nge wax dinañ xamné ni yow do ko xamné ni ya nge and ak sa sago amad ba man mala gis video ñamina ya nge campagneal biram sow ya nge wax ci mike am ku ñew be agasi table bi nga tiyé ko nga timpako amad ba yow ministre na timpako hitako na gina ko yuxu ko ci bir geew bi yow mi nga xamné ni for sure nga toy nga da nga manké yow nit ñi gis lolu yépp ci yow bay la yow nga bëgga ñew day ci kaw nit ñi gambie amad ba du fi amé amad ba yow toy nga for sure nga yow nit ñi sétan lolu bay rañé ko ci yow ñu bay lolu dé yow nga bëgga forcément pour tok day ci kaw gambie ni foko dayé suñ kaw du fi happuné tay sa bir kër ak sa njabot nako dayé amad ba sa bir kër ak sa njabot nako dayé way ñun duñ la fal jox la position defal la teranga jox la salary jox la free healthcare di dunal sa njabot nga tok nga ne da nga disrespect gambie ni duñ ko jël bes bu nek ñu doute la baram bes bu nek ñu doute la baram amad ba te musuñ sé sona té té lañ ci gëna farlu comme ka gor nga amad ba nga ne ko wax ngeen tontu ko wax nañ ñu ngey xaar sen tontu te so tontu wuté amad ba kon ba kunda yépp lu ñoy raxaso ya ko naan amad ba man so le ma tontu wuté ba kunda lu moy raxaso yépp yow ya ko nan yow do de rousa gata mom lo ci am akaniw su fekke ci am na ci dara sax ci gatti ken do len de rousa yow sam nguur gi mu ngey toroxal suñ yaay mu ngey toroxal suñ sistasi brodasi yi ngeen gëna yeb yuut ci ngeen gëna yeb ci bir rew mo munun ngeen ne ken du ko wax ñene kuko wax yeen de ngeen ko xass yeen gene kuko wax de ngeen ko saga amad ba legui bes bu nekat nañ ko wax ñu set yeen seen nguur gi luñ ci mun bes bu nekat ñu tout len baram ñu set yow amad ba ya president baro lo lañ ci mun 100 francs mu ne len ko ci lu four manalut fariñ yeen manalu len ko kenn lu bey manalu dugub manalu len ko kenna parce que lolen am tay ñun gambien ci ñolen ko defal lolen am tay ñun gambien ci ñolen ko defal du nangu kenna mu ne fa day suñ kaw wara nak ñoo disrespect ci rew mo mu nonu wara nak ñoo jaay doole parce que da nga am position lolu jeex na amad ba da nga am yar nga aim pour rew mi wa rew mi tek la nga aim fofu nonu wa rew mi jox la cieur bo bu ga am way soñu disrespecté ñu dout la baram soñu disrespecté ñu délo la ko bem saf parce que momu lo kenn defar lo kenn fi dundal lo kenn yow bo nekké ministre ba tay yow lan nga defar ci rew mi lo defar wa rew mi yow jigen yi nga xamné ni sa ñoo doon délo dolel sa parti bi tay ñu jam fa nga len parce que sa position bi yow ngay wor kat amad ba yow ngay wor kat di wor kat
di njuma santa wele tontu len ni ni ñi délo len ko président baro dañ tollu fo xamné ni lo len wax ngeen calculer ko parce que so len ko calculer té so len ko calculer touté ni ñi dé len ko délo par force parce que momu len ni ñi fi da nga jox nit cër mu délo la ko waye gambia nga gis nit mu nekk ci position muy disrespect nit ñi mu bëgg nak ñu may disrespect ñoñu di ram ci loxom di ram diko ñaan lolu jeex na lolu amut kèn du len ramal kèn du len ñaan kèn du len ramal kèn du len ñaan parce que carte gi nit ñi ko mom voice bi nit ñi ko mom doole gi askan ba ko mom du ci yeen carte gi askan ba ko mom doole gi nit ñi ko mom du ci yeen kèn du len fi ramal da ngeen ñoo jox cër ngeen do di def sen liggey comme rew mi num len ko santé ni ñi mën leena bayyi waye traitine tej rey ya jame def nako taxu nit ñi xexuñ ko be taxa ci rip astuma yeen yeena gina xamne ni tej rey mugel taxul domi adama bayyi buga bugam di ngeen rey gambe yeb ngeen taj gambe yeb waye taxul bes bu neka amad ba ñu way ñu dut la ko be nga xamne dut nañ la ko ya president baro yeen ñaar yeb ñu dut len ko yeen ko rite message mu wara nek ay message yu yiw message bo nga xamne ni warna ngeureñ ngeureñ domi rew mi ngeen indi ay opportunity joko wa rew mi fi xal sen xeli wacce sen stress yi waye yeen nit ñi wor ak stress bobu nonu nit ñi wor ak xif bobu nonu julli jot nit ñi di julli ngeen bëgga tek na nit ñi benen yenn benen yabate benen stress sen wax ji dara ba aussi sen cadeau yo len garal dara do aussi wahi yabate wahi kasaw wahi ku dalu ci sare rek ngeen wax amad ba ya president baro wax ji nak tontu na len te amad ba yow nga ne ku len tontu di ngeen tontu billahi ñu ngay xaar sa tontu so neke goor nak santa ba plo tontul nga seen ndax nit ñi duñu reposté yabate ngeen lol xana da ngeen fogné ni dañoo tiaxaan amad ba da ngeen fogné ni domi rew mi gambia ñepp ay tiaxaan kat lañ xana soxluñ seen safra diga bi lañ leena wax chaque jour nu ñu nexé nak té do lañ ci mun dara té so leen tonto ñu gën leena dut baram dut leen li nga xamné mo gëna ñaaw len rek mo len sé gëné ñen def sen liggéey comme no len ko wara défé ci réew mi ñen ar aléri réew mi ñen ar aléri réew mi corruption bi di sacc aléli askan bi ñen bayiko ñen xalaat gambia dong way ngeen baña xalaat sen bop so len ko defé rek jamam way luddul li lolé manté def jappalen yaaxal ngeen ko parce que ken mo du reculer ken du fi reculer li tontu nak tontu na le même sap sapakay te no len ci wax ñu delo len ko am jaay joxal joom am jaay joxal joom daxal len ñu ko gënul len ñoo opal lamagne gënul la ñoo dega wala fu wara sosé wara benen lak fo la ñu woré ñu wuy len ñaka fayda mbokay ñu santal leen gërem leen ngeen and ak seen mbokk keba jamme fi ci douane stockholm live consent tv di gambia fait en balance voice of the citizens li moy lo xamné ni tay li lañ indi pour garal ko waxtan ci doomi rew mi ñu jox leen dig dajé di la wax cantan gërem ñeena leen inshallah be benen yoon.
I'm gonna make you mine.